waaleykum salaam wa rahmatullah. kii boisson bi nga xamante ni da nga moo xew ci jamono. papa noo def. ça va. daa mel ni góor gi nee na fay. daa mel ni indi nga maa ngi fi rek. taarikàlla. naka coono yi. indi laay. taarikàlla. taarikàlla. naka yitte. indi laay. mbaa yéen a ngeen jàmm. taarikàlla. naka liggéey bi. indi laay. lu ngeen def ak naaj. taarikàlla. naaj yu xaw naa tàng fan yi de. taarikàlla. waaw. indi laay. taarikàlla. taarikàlla. alhamdulilah. indi laay. taarikàlla. nee na coono. naka koor gi. king di nga yor. mooy king boisson. king baa ngi ni. sama waa kër moom la ñu naan. moo xew ci jamono mooy feeling paaj. defar jamono yëngal jamono moom lañ ko xamee king. neex na de. boo tëjee neel abal tegee naa bandang yëlëx boisson bu neex a ngi nii. saf-saf bi weeru koor bi commencé léegi suma waa kër ci boisson bi la ñu naan. kii mooy boisson Mojito bi macha allah. moo Mojito tax ma baa ngi dajeeg moom waaw. si mbedd bi nag muy jaay boisson bi. waaw. ma ne ko nañ dem ci sam papa nga won ko ndax moom ñaata nga waxati moom nga ah ko jaayee. bii sa papa sax yow li nga tudd sa tur papa nga ne ma sa papa du reesal loolu moo tax ma ne Mojito ne ko sa papa am 7000 francs da la wax. xanaa maa yow mu am njaay 7000 laa koy jaayee ndax man doo ci wàññi dara. kii mooy borom bitig bii Jules bitig waaw. Jules bitig moo ma ne lii naa ko defalee ñaata 6500 ma bañ ma ne ko 7000 téeméer du ma ko wàññi ah 7000 nga koy 7000 laa koy jaayee ndax xam nga lu tax même bii tamit 7000 la. 7000 bu may ananas bi daa manqué ananas bu ndaw bi la waaw. Falloo ko créé moo ko moom borom usine bii Ah. ku sell la ngi nii ndeysaan. Fallou ma nga dëkk Bergabon ca Bergabon la dëkk waaw. moom ak Issa ñooy ànd ñoo moom lii ok ñoo moom boisson king keroog bu ñu koy signé moom ak Katarina bu mag bi. maa ngi toog bu mag bi moom xam naa ne boo defee ñaari junni ma baaxee la ko 2000. bii dama koy yombal sax ñaari junni ma baaxee la ko xam nga bii su ma la waxee 7000 xool xam nga bii mooy mag mi waaw 10 000. mooy mag mi xam nga day fekk si kon 3000 ok muy 2000 léegi man sama problème mooy waaw dama yorul CFA. yoroo CFA déedéet loo yor da ngay xool xaalisu Allemagne nga soxla ndeysaan wala bu France ndeysaan wala bu Gambie yow yaa xool li nga bëgg rek ñu jox la. jox ma Allemagne bi socc bu wat baax. mi ngi nii te du yegg king boisson dégg ko ma man la king du yegg du daanu Allemagne jox ma Allemagne ma dem Allemagne bii lan la xaw ma tàng de bii. bii ban la normalement da nga ma war a delloo. eh mais garaawut mën nga téye wecc. weccam bi waaw amul problème. ndeysaan yal na la yàlla defal jàmm allahumma ndeysaan léegi moom fu ma koy wecc ko banque yi rek dañ koy wecc. dañ koy wecc ko banque yi wala nga dem ci paa yi nekk. ndeysaan lii lu muy vaale ñaata lu muy toll yow bii 7000 nga wax. waaw 7000 muy boo 14 boo ko boo daanaka 14000. waaw plus 10 000 muy 24 000. waaw kii boo ko weccee ko da ngay am 32 200. déggaloo ndeysaan mën nga jël wecc. ndeysaan waxoon naa ko Caterpillar waaw kay. Caterpillar wax naa ko wërsëg fu ne lay fële bi may génn ndeysaan ni ma teeroon nga ne bii 10 000 lay jar. 10 000 lay jar ok boobu boisson bi 10 000 lay jar bii 7000. boobu ananas la mooy jar 7000 mooy jar 7000 moog bi ñooy benn sa prix. boisson ngi ne mooy Mojito bi merci beaucoup jërëjëf. boo xoolal boo ndogoo rek waaw boo ndogoo rek non gone yi xam nañu. bul naan lépp bu la neexee li tax mu jëlee la ci mbedd bi ba indi la ci kër gi. xam na boisson bi ndeysaan moom xam na ko. loo bëgg yal na ko yàlla defal xam foo na ko. jublu yal na fa yiw yàlla jublu allahumma amin. lii da nga koy yittewoo de waaw yow chaque 2 jours rek dee fi jaar. chaque 2 jours ma jaar parce que ñun moom xam naa ne buñu ñaari fan yu nekk. dañuy jeexal ñaari paquet. dinaa woo Katarina incha allah na mel ni yaa sama dépôt jeex na. dinaa woo Katarina maa ngi nii wax ko boo ñëwee loo am rek bu soobee ndeysaan dinaa waaye ko sa indi. pas de gin ba am ay gis nga Weeru gën ngaa koor gis bi booju mag woo ma lii nga ma defal tey war maaral ko léegi laa génn léegi laa génn da nga koo mérito. xam naa dinañ tasewaat si mbedd bi. jërëjëf bu ñu tase waatoon xam naa kër gi baax na jërëjëf. loolu la. ok. fu nga jub yàlla fa yiw yàlla jub amiin yaa rabbal aalamiin. aha tey moom xam naa dal nga si waaw cat loolu la nag cat moom tax surtout loolu waaw cat papa joomi woo damaa jommi boisson 7000 2000 francs mu teg ci 5000 lii de maa ngi koy soog a gis ba ma juddoo ba léegi mais amul problème luñ mun dara xanaa lijjanti amul 5000 kii xam nga dem na moom mooy ñëwaat ah waaw baax na kon nañ ko jëlal xaar nga dugal ko. yow de naaw yaa ngi ci mën a gën ah yow da ngaa xëyul te mooy yow tey 8h 10h laa xëy ah 8h 10h laa xëy
waaye yow king de pataas man yow de li nga ci yor sax daal yow ma téema la àngu damaa wër maa ngi wër damaa bëggoon a dem sa Njaay Jóob Njaay Jóob bi ñuy jaay fii ti si télé bi mag peeset bi moom ku bëgg king la bëgg naa dem tamit bawal ba bawal ba kii déedéet waaye lambaay ba Njaay lambaay yow de yéegu ko moom jaay ko tisi la voilà bëggoon dem ndax damaa wër ba sonn ma xalaat ni ñoom dañoo bëgg king boisson king bi dañ koy naan rek tee nga maa ràng pom bi tee nga maa waaye da nga xëyul tey dama xëy naa ba wàcc 8 heures 10 heures laa def yow patal ma boo jaayee sa boisson yi ñu xëy di jàngee école di def 8 heures 10 heures waaw tey 8 heures 10 heures laa def prof bi dama wàccal am nga loo laal de laa ilaaha illallaah waaye yow doo ma woon fooy jaar man daal fi ma ko jàpp dafa nooy dama naan saf na neex na sell na king bang kasal saf na neex na sell na king bang kasal loolu kasal waaye loolu man dama ko munu munu ma loolu mun a boobu waaw saf na neex na sell na saf na neex na sell na king baaba waaw loolu boo ko jàppee ci king boobu noonu waaw léegi nga wàcc jeex na waaye itam boo bëggee ndax ñu ñëpp benn lan waaw te li nga bëgg sa kër man loolu laa bëgg sama kër waaw mën naa la boole léegi ak waa ji kan la ma tegtal la fa waa ji jënd lii yow ban waay yee ba pare yow euro la la jox Allemagne la ma jox bu Allemagne bi bu Allemagne bi la ma jox maa dem kala nax bi ngi nii way euro nga laal waaye moom da tey kay sama xëyum tey mii booy bi 10 bi la bi la illa xëy la 100 la mi ngi nii xool benn waaw benn cent la waaw ak ñaari zéro lu mu lay jox du 100 yow kan la lii la xanaa Moodu la mi ngi nii yow Moodu la du Sadia ñëwul Sadia du Sadia du Sadia imbécile la du Sadia di astaghfirullah Sadia bu dul imbécile tamit fi muy jaar ay imbécile lañ bu xam ndax Sadia waa joojooy imbécile waaye dama ko woo sonn Sadia ñëwul Sadia melul noonu am na fu muy jaar la xaaj melul noonu fa muy jaar la kay waa joojoo xaj waa joojoo xaj lay def kay waaw kay na leer léegi nag wax ma moom daal boo jëlee ban yoon boo defee nii waaw atelier Pape Bey waaw atelier Pape Bey boo ñëwee ba atelier Pape Bey waaw mooy jeune tailleur waaw atelier Pape Bey waaw première kër Pape Bey kay xam naa ko deuxième maison waaw du mooy atelier Ahmed waaw mooy atelier Ahmed boo ko jàddee waaw hôpital Ibadou yi waaw hôpital Ibadou yi boo ko jàddee waaw place première kër waaw waaw lii lan la nag yow sa adresse gudd na doom sa adresse dama gudd nag waaw dama la koy teg waaw yow danga may wax exact fan la boo jàddee atelier Pape Bey bi rek kon boo passé atelier Pape Bey waaw boo jàddee ci hôpital bi tiir bu mag bi waaw boo jàddee ci hôpital bi rek waaw kër gi ngay jot foofu la waaji na kër nu mu tudd mooy kër gi am garab gi nu mu tudd bàyyi ngooñ est-ce que jëndul ba pare déedéet li nga ko jaay daa bari de nee na du ci doyal du ci doyal nee na du ci doyal nee na moom dem na ba King Boisson moom saa yi ko gisee rek waaw jënd rek lay gis wuy daa mel ni Pape Ndiaye sama téer ba moo soxnaam si njilaan waaw King Baaba rek la ñu bëgg boog mooy waaye nag ak ñoo baax te mën a ñaw sama jigéen nag noonu léegi bàyyi ma dem foofu doxantu fa man dama doxantu weeru koor bii ngay bokk waaw bii weeru koor gi ma jaaxantu fa weeru koor yow da ngay dem da xam nga la moo tax da ngay gaaw a jaral waaw pom ak ananas nga pom ak ananas bi ban ak ananas du ndox bi day gaaw pom baa ngi nii ananas baa ngi vitamine la taf la boisson bi koor gi yëpp moom la ñuy wër moom la ñuy desera kon maa ngi dem su ma demee rek nu ko pataas mbaay ma la wax loolu jeex na man daa mel ne xas naa toog jeex na man de bu ma neexee feetu King Boisson waaw saf na neex na sell na waaw saf na neex na sell na King baa ngoog saf na neex na sell na King baa ngoog la ilaha illallah yàlla rek mën yàlla rek ay buur yàlla buñ ma tàqalee King Boisson ndax lii ma xëyee nii ak ni may dimbalee fan yii du ma teel dem kër ga bu ma demee catapila daf may catu mbaa mu indi may problème ay